asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. mbokk yi nga xam ne yéen a seetaan seen émission Kouthia Show tey ci altine bi nga xam ne foo bu mag boobu moo nga xam ne mooy coupe du monde jeex na nit ñi delluwaat si seen sago ak seen bëgg-bëgg mooy jaamuwaat bu baax li nga xam ne mooy waxtaanu koor ci yor-yoru koor ma feggoo ci ñi nga xam ne moom mooy ñi yor wàllu liggéey bu rëy bi. tàmbale ko ci réalisateur bi nga xam ne moom mooy tonton mag di ñodd kaddu yi ak jëmm yi di ko sànni ci kaw asamaan si jël ko daal di koy wàccee ci antenne yi wàcce ko ci kër yi ngeen toog di ko seetaan waaye ci ndimbalu ñaari caméraman yi nga xam ne samay xarit nañu tàmbale ko ci ki nga xam ne mooy Matar Dia di ko nuyu bu baax ak Malick Ka nga xam ne nag ñoom bokk nañ ci liggéey bi nga xam ne ñooy ñoddi jëmm yi jox ko tonton mag mu sànni ko di nuyu te bu baax ki nga xam ne moom mooy Aziz Soumaré ak Tok ñooñu ay ingénieur nañu ci mbiru son ñooy jël kaddu gi daal di koy jël tasaare ko bu mu ànd ak jëmm yi boo waxee di dégg ñu xam ne ay nit ay wax waaye ñuy nuyu bu baax tamit képp koo xam ne yaa ngi fii rawatina nag suñu père Assane Ndom ñoo ci sécurité bi waaye di nuyu tamit bu baax ñoom ñi nga xam ñu nekk ci vidéo bi di ñoom Modou Jëmpi ak ñoom Mario waaye nuyu nañ tamit ca décor ba ñoom Yox ñoom Njool ñoom Adama ñoom Ousmane Lamine Bayo Gomis fàttali ñu promotion waaye tamit di nuyu Cheikh nga xam ne nag ma nga dëkk ca Thiès di chauffeur international ñi nga xam ne nag ma nga ca diwaan yu magee foofu ca biir Thiès waaye di nuyu ki nga xam ne mooy la grande maquilleuse di Mado nga xam ne macha allah bu la laalee ñaari yoon tàggu nga ñàkk te sa kanam foo toll day nes na si loolu yàlla koy may doomu aadama macha allah. kon mbokk yi ba tey ñu fàttali ne que ñu ngi ñaari jàmbaar yi nga xam ñu nekk ci ginnaaw kenn ku nekkee wax sa turam sama ndeyjoor kan la sama càmmoñ kan la ki ma feggoog nag moom mooy lax luux bi nga xam ne ñoo bokkoon noon promotion ca bët gànnaar Israël nga xam ne daf maa topp ci Sénégal pour féddale kóllëre sama diggante ak moom lax luux kon mbokk yi nga xam ne nag moom mooy jigéen ñi nga xam ne moom laa tuddee groupe macha allah macha allah macha allah macha allah waxtaanu koor waxtaanu koor waxtaanu koor waxtaanu koor kon ñu ngi am mbégte contentement ànd ci produit yaa yi nga xam ne moom mooy purée de maman nag saa yi ma ko tegee ci table bi sama xel day dem ci ki nga xam ne mooy Mati Sall di jigéen bi nga xam ne moom laa tuddee ware moom purée de maman nee na ma Abou Bilal purée de maman bi man nag maa ko yelloo ndax maa xam njëriñam ma ne ko kon booy dem nañ ci yóbbaale waaye bi nga xam ne moom mooy caakiri bi nampal ma namp kooku Jeyna ba bi nga xam ne moom mooy Jeyna moom la bëgg ndax nee na moom daal wax dëgg yàlla ba tey feragul xale la ca lay namp saa yu doog jotee waaye li nga xam ne nag moom mooy son dolli ma bi nekk ci pot bi ak bi nekk sachet bi boo xoolee différence ba kii dafa nekk ca sio kee nekk ca pot waaye guuba ca boppam moo fa nekk ba tey kon loolu rek question de bëgg-bëgg la ak gis-gis macha allah gis ngeen gaz bi nga xam ne moo nekk ci wetam gaz bii nga xam ne boo leen ko xoolee Matar mu ngeen ma ko jëlal di gaz boo xam ne mooy yu 6 kilos yi wax dëgg yàlla di gaz bu am njëriñ am sécurité moom mooy gaz piment gaz nga xam ne wax dëgg yàlla mu ngi jàpp ci émission yi macha allah tomate jéeg bu jar nag damay bàyyi ba ñu wari ndax su ma ko waxee ni ma ko bëggee damay yaakaar ne sama gémmiñ génn ndox waaye ceeb bu balaay neex dëgg day xonk ceeb santul weex xonk la sant ndax ceeb ci boppam boo ne ko ceeb mu ñëw nga def ci tomate bu doonee jàmb la war a loqati bu mënti doon rek ceeb day xonk te bu xonkee neex kon jéeg bu jar yaa ñu xamal ceeb bu xonk ñu am mbégte contentement bu baax nag wari ku banque ci réew mi bu ñu la waree nga daal di kontaan ndax message bi ñu la ne wuyul police bokkul ak message bi nga xam ne vous avez bien reçu la somme de 150 000 wala 200 000 boobu gën a neex ci yeewu yi am naa mbégte contentement nag di nuyu xale yi jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog ñoom ñëpp waaye di nuyu tamit sama jigéen boo xam ne moom dafa ñëw tey assister émission bi ñu naan ko Sophie dëkk ba Anne Maris ak ay parents ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar kon mbokk yi liy def nag moom mooy waxtaanu koor ñu nga yemoon ca nga xam ne mooy jaar-jaaru Abou Bilal jaar-jaaru Abou Bilal nag buñ ko waxee moom mooy actualité oblige ndax xam ngeen ne Israël yi dal nañ ci kaw palestiniens yi Israël dafa dal ci kaw Palestine lu waral loolu mooy ay attentat yu ndaw ak coow lu yàgg diggante Israël ak Palestine coow bu yàgg la ndax ca xurba nga xam ne mooy bët gànnaar Palestine nga xam ne mooy dem ca Afghanistan ak fi nga xam ne mooy Abu Dhabi dafa am dëkk boo xam ne nag moo indi problème diggante Israël ak fi nga xam ne moom mooy Palestine وجعل ترى فلسطين إسرائيل فلك الجيلان ترى لها وزنان أنا كولك إسرائيل ما جاءت كده وزنان مشكلة لماذا ولكن السلطة الفلسطينية يذهب إلى إسرائيل كسر مشكلة هنا الكسر ولكن هنا الناس لا تذهب إلى المدرسة
bu ko continuer su continuer wax loolu ñun ñëpp dañuy jooy te dañu nekk ci mbégte nag tey kenn du jooy dañuy bég ndax diggante Palestine ak Israël nga xam ne wax dëgg yàlla am na mosquée bu mag boo xam ne bokk na ci les 5 piliers de l'islam ni ku nekk war nga koo ziyaare xanaa xam ne boo jugee Médine dem Màkka war nga am mosquée bu mag bu nekk ca Israël boo xam ne jullit yi war nañ faa dem ziyaare waaye Israël yi waxtu bi dañ doo tëj mosquée ba ne kenn du fa ñëw ndax ñoom dañoo taxaw ne ñoom jullit yi nga xam ne nekk ca Palestine duñ leen may jàmm te nañ leen song dóor leen ay attentat te loolu du yoon moo tax coow la nga xam ne moo amoon ca Batar ak Batar Buur ak Barbuur ak Puutar ak Bundux ñooñu ñooy njabootu yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ca Israël fi nga xam ne moom mooy ci bët gànnaar jàpp ca dubu mooy dem ca tarxiir mooy dem ci dëkk bi nga xam ne moom mooy xus ga mooy continuer dem Qatar ak Iran ak Irak Syrie daal di nekk si diggante bi Libye moom moo ko fàggee ginnaaw waaye bul fàtte ne libanais yi nga xam ne ñoo nekk ci bët gànnaar Afrique nga xam ne dañoo feggoog Méditerranée bi ñoom ñoo jaar ca xuus bi nga xam ne mooy dem ca Afghani Karal dem Karbala dem Houzana dem ci dëkk bu ñu naan Barkala dem ci dëkk bu ñu naan Xasaman dem ci dëkk bu ñu naan yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne mu nekk ci diggante Kurdistan waaye dëkk ba nga xam ne mooy Yémen moo jur dëkk bi nga xam ne mooy Barxem ndax Barxem ma nga ca diggante bu ñu naan Tajban nekk ca Beyrouth puus ko ca Islamabad kon dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ne fa la xaraba nekkoon te alxatami fa la ma jàngalewoon li nga xam ne mooy muñ ak muuñ am ak ñàkk jooy ak ree tekk ak tëju yooyu yëpp ci alxatami altariq macha allah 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 na kilime macha allah na kilime na bar def ko 16 ëppal su ko defee ñu ngi am mbégte di nuyu bu baax ndax jigéen boo xam ne dafa amoon ndeysaan taar di Aïcha Lula dafa nekk jigéen joo xam ne su ma musaan yeewu ba gis papam alxatami daa day toog daa di may wax ne ma ci arab ne ma Abu Bilal ma ne ko naam mu ne ma sama doom ji bés bu amee fukki at ak juróom-ñeent yaa ko moom ndax dëkk bi ñu nekk nii ay yahut ñoo fi nekk ñoo xam ne gëmul yàlla ñoo xam ne dañu taxaw tey pour jël xamb jël li nga xam ne moom mooy jël ay deret war a jël li nga xam ne moom mooy ay xeer di ko yett nan mooy seen yàlla macha allah am na ku nekk ci ligne bi allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. alhamdulilah yaa ngi en direct ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor. kooku sëñ Abou Bilal. waaw mel na maa ngi ni de toog. sëñ Abou Bilal ziar nañ la. man la sa taalibe Maymuna. Maymuna nan noo sant. Maymuna Seen. Maymuna Seen foo dëkk ak fooy wootee. man maa ngi wootee ci Belvédère ci Dalifort. Dalifort yal na la yàlla defal jàmm ba nga gën a fort. amiin Abou Bilal. ayca lu doon laaj bi. man de dama laa comme duma lay gis. dama la defaloon ndogu xéwalu Abou Bilal. ndogalu xéwalu Abou Bilal. ndogu xéwalu Abou Bilal de laa la defaloon. macha allah mbaa yaa ngi koy préparé indi wala dafa wees. yow daal maa jël sama xar bu ndaw. xar bu ndaw. xar bu ndaw laa jënd. anamu. mi ngi fi may defar. bon kon ayca yow dañuy déglu. dama kaa piqué ba mu baax. loo piqué noonu. xar bi laa piqué. dafa am feebar ba nga koy piqué. ma jël sama moutarde bu baax def ci. def ci fan ci kaw wala. def ci xar bi def sama poobar bu mat. ak sama jinjeer ak sama xorom polle Abou Bilal. ma daal di koy diw ci xar bi ba mu baax. ma daal di jël sama lem nag sama lem piir. lem bi nga xam ne moom la ñuy suukaree lem menn. lem piir laa jël diw ko ci xar bi Abou Bilal. xanaa loolu afra la. ba ma dëbbee sama roof ak sama yooyu noonu samay jinjeer. ma daal di ciy jël tàndarma nag roof ko ci xar bi. tàndarma bi fu mu jëm tàndarma bi nga wax noonu fan la jëm ca kaw xar bi. waaw tàndarma bi yëpp ci xar bi la jëm. bul fàttali def nga lem de kon dëgg naa xar neexati. bi waaw te tàndarma bu baax bi la nag mooy bu neex boobu rek. moom da laa jël def ko ci xar bi. préparé tamit defaraat suñuy ginaar yu baax. ginaar kaay. waaw boolewaat ko rek ci xar bi Abou Bilal. man dama laa bëgg. ba ma paree ci loolu. ma dem defar sama jiwu karasol nag. nga karasol man. jiwu karasol laa def. karasol men karasol men. jiwu karasol bi defar naa ko jël sa meewu lax daa boobu. moom laa def ci ji bi Abou Bilal. waaw loolu ngay wax neex na kat da nga ko seddal wala da nga ko teg au frais. da nga ko congelé wala da nga ko seddal karasol bi. karasol bi. nga ne ndax dama kaa. da nga ko seddal wala da nga ko def au frais.
waa noonu laa ko def. léegi bi ma paree. maa ngi waat ci sama xar bi demaat naa ci xar bi yow. da ngay delluwaat ci xar bi bàyyi boisson jus bi. waa. waaw. léegi ma nekkaat ci xar bi. des jënd naa sama kii mayonnaise nag. sama chocolat di xar bi tamit def naa ci chocolat Abou Bilal. waaw xar bi moom da nga ko chocolat lem ko ba pare tàndarma ko. dama tàndarma xar bi def ci chocolat. ba pare lem ko. waaw ba pare lakk ko nag. baral togg bi parce que fu mu ne nii mu ngi commencé siit. ah lakk goo ko de yaa ngi koy diw rek noonu te lakk goo. allo ma ne xar bi. waaw allo waaw. waaw noo ko def. waaw. ma ne dama kaa lakk laa la wax def naa ci chocolat. waaw léegi nag. dama bëgg nga wax ma fan laa koy indi. soxla nga koy indi ndax ñun géex nañ ba pare. ma ne soxla nga koy indi ñun géex nañ ba pare xanaa karasol bi ngay indi rek ñu daal di jàllale soxna si nga ne noo tudd. dafa dem. nga ne noo tudd. man may mën a laa tudd may mën a seen. may mën a seen soxlu ngay ñëw di indi yàq bi parce que yow togg nga ko ba pare. ba ñu lekk ko ñun suñu xel. ba pare nag karasol boobu nañuy xaar pour naan ko rek waaye ñun géex nañ ba pare di la xamal ne yow may mun a daal di ngay wari yàgg say mbokk ak ku sant seen ku dëkk Cité Belvedere ku la xam ku xàmme sa baat sa turandoo sa mbokk say xarit say copine ña nga àndal ña la jox xaalis ba nga woote abonnement ba nga nekk réseau ba nga nekk kala jaay portable bi kala ko jëndaloo fa ngeen dox waxtaan bi ngeen moment bi ngay wax nii ku la xam ku la xàmme ku tudd Maymuna ñoom ñëpp ànd nañu dem ca mayonnaise Maymuna mayonnaise kon ñu delluwaat ci waxtaan gi fi jahadara lana laka turla hanaka alwazalaka na Israël wa jahadara dama koy laaj ne ko bi Aïcha Lula taxawee papam ne dama koy may buur ba nga xam ne gëmul yàlla te bokkul ak ñun diine nekk loolu du fi am nan la demee woon moom laa koy laaj ci arab mu expliqué leen ko fi jaalaka may Aïcha Lula tarikal wa kana halusna prince alvulu ana ajina ana Palestine Israël ايوه انا عارف شارك انا في هنا فوق ولكن ابو Aïcha Lula كنت لغلوح لغلوح اين لغلوح انا في هنا تعال تلكل انا تعال هنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اين ابي بلال انا كنت ابي بلال بالمسجد اتصلت ابي بلال تاته هنا wax na dëgg nee na instant boobu papa yi alxatami papa yi ki nga xam ne moom mooy Aïcha Lula di alxatami dafa ne sama doom bi même bu ma ko mayul koo xam ne du jullit borom xam-xam laa koy may ndax religion bi terewul am na lu mu aye am na lu mu maye waaye dafa ne ku ci am xam-xam ma may la sama doom ma daa dee taxaw njabootu batar ak batar buur ak puutar ak bandax ak batar ñooñu ay turu nit la pour nit ñi xam ko ñooñu ay turu nit la batar bar buut puutar xutar ñoom ñëpp ay turu nit lañu waaye ñooñu bokkuñu ndax ay xeer nañu gëm di ci sot soow ak li nga xam ne mooy deret di ko jaamu bi papa ji waxee ne nag def leen seen jaloore ma may leen Aïcha Lula fasakal laa la ajuna tara lakal wala dama koy laaj na ko yan miracle laa def foofu ba Aïcha Lula daanu leer wasakal anana jula al faraxal kal ايوه ابو بلال تاتي هنا بالبيت Aïcha Lula ولكن هنا اليوم ما في فلوس ما في حقل ما في شيء ابو بلال تريد وتنظر الى الشمس Aïcha Lula ابو بلال انظر الى الشمس nee na moom li mu fàttaliku خلم وزلكل alakal wala tarikal muna azakal wal tarikal alakal malakal wala salakal ana su ko defee ma daal di koy téye noonu pour mu mën a am sinon dafay eggali te day tëb waxtaanu koor ci yor-yoru koor gënal sañ ko su ko defee li tax ma leen di expliquer moom jaloore bi nga xam ne def naa ko Aïcha Lula dafa taxaw ne papa ci arab ne ko papa Abou Bilal taar bi nekk ci moom ñuulaay bi nekk ci moom Abou Bilal mënu maa rëcc waaye am na ku ne ci ligne bi allo. allo oui. yow Saal.